limam alin neena gor gor lol bañaa yi nang ko fatte ñu ne ban ak ban muni ihsanaka li ghayrika wa isaa'i ghayrika li nafsika ñaawal ñaawal gu kenen ñaawal ci yow nga fexé ba fatte ko waya rafetal go rafetal ci kenen fexel ba fatte ko ñun sénégal lolu suñu problème la ko defal lu baax fatte ko luqman al hakim waxon nako dom ja ko defal lu baax rek fatte ko kabu job dal defal nako teranga bis bama ko defé nako fatte waye kabu job def na ma safan bis bam mako defé bama bal ko nako fatte mais kudul fatte lu ñaaw da ngay soxar koy fatali ku teranga yit bis bu jot nga yak ko te yalla neena ya ayyul ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha suñu borom ni bu len yak seen yu baxi ci ñaax ak wax ju sew bidda bi jeexal kaddu sayyidina ali ni ma ñew ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam moy ban moy imam ali ni ñaar yi fexel ba bu len fatte ñu ni ban la mu ni allahu wad daral akhirah yalla ak keuruk al-akhirah bul ko fatte fo tok del khalat ñe ci armelia armeli la tije won waxtan wi mari fo tok rek del bayyi xel ñe ci armelia da nga rafet khalatal ni ko la dak nga armelia da nga am alal khalatal ni ko le pele nga armelia da nga am mbolo ku lepp mbolo nga armelia da nga am bayre ku lepp bayre nga ci armelia lo mana mel lu ne bo bayyi xel armelia rek do ngande do fu ki do neewi waxuma armeli yo fak yoy armelu keur malaji gi rek bo fa duggé lom lo yor lu mu don lu ne ku lako uppele nga fa teud gaay li buñu ci gor gor lu jikko yi defaru te jangale na fu bare bare mané ku judd ku ne bo yaro départ ak 1 sa lepp baxna mais bo yarowul départ ak 0 sa dara du bax néna len ku yalla dogal amo jikko ju bax moy amo yar bi nga joggé rek da nga départ ak 0 Habib buma départé ak 0 muy jikko ju bon buma amé alal dañ may doli 0 0 plus 0 égal 0 yalla dogal ma am tar ñu doli ma 0 3 fois 0 égal 0 ma am jabar ju bax ñu doli ma 0 4 fois 0 égal 0 kon 0 lu mu bari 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 ay 0 lay doon kon bu sama jikko baxul lu ma am ci teranga rek 0 la waye bu yalla dogalé nak ma am jikko ju bax buma juddo yalla dogal ma yaru ma am jikko ju bax dañ may door 1 buñu ma doré 1 légui ma am tar ñu doli ma 0 ca gannaaw 1 ba ñaata la 10 bu yalla dogalé ya ma am alal ñu doli benen 0 muy ñaata 100 bu yalla dogalé ma am jabar ju bax ñu doli benen 0 muy ñaata 1000 motax ibnul qayyim al-jawzi dal ni diine leppam jikko ju rafet la kula gëna kawé jikko ju rafet rek mo lepp le lepp motax sayyidna muhammad sallallahu alayhi wasallam lolu la mëne ñepp yalla da ko ni yow bi gaay départ 1 nga départ ci 9